asalaamaaleykum mbokku réew mi amati naa mbégte di leen dégtal samay kàddu ci bés bi Sénégal di màggale moom boppam muy indépendance maa ngi tàmbalee samay kàddu si di ndokkale sunu mbokku chrétien yi ñu ngi génn ci seen carême di dëgmal feetu Pâques di leen ñaanal ci li ñu génn yàlla nangul leen seen jaamu ren ji nag mbokk yi mbas mi tax na ba nañu doon doxalee défilé indépendance du mën a am niki daaw dama taxawaloon fii ci palais de la République levée de couleur kon ren dana mel nu ëllëg ci dimanche dana defaat levée de couleur ci teewaayu ñi jiite kuréel yu mag yi ci réew mi ñu tudde leen institution constitutionnelle ak membre gouvernement bi mbas mi nag war nañu xam ni bu dee sax ne feebar baa ngi wàññeeku ba léegi mu ngi fi kon dañuy yokk rek di ñaanaat ñëpp taxaw si di doxal digle waa kër docteur muy takk masque muy itam di dendalante ngir ñu mën a sàmm suñu bopp sàmm suñuy njaboot maa ngi jaajëfal naan gàcce ngaalaama waa kër docteur ndax seen taxawaay bi mbir mi tàmbalee ba léegi waaye feetu indépendance nag buñ koy wax faaw suñu xel dem ci suñuy mag muy ancien combattant yi ndax seen taxawaay démb ba tax ñu moom suñu bopp tax itam jàmm law ci àdduna bi waaye feetu indépendance nag buñ koy wax moom ca bopp dañ koy jagleel ndaw ñi ak armée bi 4 avril mooy feet bi ñu jagleel ndaw ñi suñuy wax loolu nag moom sa bopp faw ñu kañ lépp luy ay valeur ak jikko yi nga xam ne moom la citoyen bi war a am loolu tax maa ngi wax ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'armée bi muy officier yi sous-officier ba ci militaire du rang kóolute gu ñu am ak mbégte bu ñu am ci seen taxawaay ndax fépp fu ñu waroon nekk rek ak nuñ fa waroon a nekkee nañu ko fa ñuy rafetlu itam ñi nga xam ne défendre nañu Sénégal ba ñàkk ci seen bakkan ci théâtre yu bare bare ba ci bitim réew ku nekk ci toolu xare nag ba loolu fekk la ci war nañu taxawu sa njaboot war nañu itam di bàyyi xel ci seeni pension looloo waral danaa jël dogal bu rëy ci talaata bii ñuy dëgmal ngir militaire invalide yi ñu yombalal leen critères yi nga xam ne dina tax ñu mën a jot seen pension mixte kon nag ci sama kàddu réew mi ak état bi danañu gën a bàyyi xel njabootu suñuy soldat ren ji mbokk yi li nga xam ne mooy fête indépendance ñu ngi ko jagleel thème boo xam ne ñu ngi ko tuddee force de défense sécurité et protection des frontières loolu mooy nan la ñuy doxalee kaaraange ci suñuy frontières ndax ku ne xam ne ne àdduna bi dafa soppeeku àdduna tey bi dafa bëri ay gàllankoor bëri musiba yoo xam ne ñu ngi indi ay fitna di indi jafe-jafe looloo waral ñu war a mën a méngale tey ji suñuy jumtukaay ak suñu kaaraange boo xam ne moom la jamono laaj moo waral ci at yi ñu génn ñaari at ci ginnaaw ba ci waxtu wi may wax ak yéen Sénégal mu ngi dox ngir ci suñu penku ñu taxawalaat fa ay camp yu bees ngir mën a saytu lépp luy dox ci biir réew mi Sénégal nag benn bopp la Sénégal réewu teranga la dalal gan la xam loolu lañ ñu xamee loolu lañ ñu nawee ba àdduna bi yépp di ko woy te loolu mooy li ñu jikk suñu réew jàmm moo ko lal moom lañ ñu xamee moo tax ñu war a bàyyi xel ci loolu ba dindi lépp loo xam ne dina indi féewaloo ak di indi jafe-jafe te it kenn warula fexe ba di yëkkati kàddu
walla jëf joo xam ne dana indi xàjjale ci biir réew mi li ñu bokk mënuñu koo séddoo moo tax maa ngi woote waat si ñu bàyyi xel ci taxawaay bi képp kuy doomu réew mi war a am ci di respecter lii di charte réew mi di respecter lii di institution réew mi di respecter suñu démocratie ndax kenn warul am sañ-sañu nasaxal kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi te loolu bu amee dina andil jafe-jafe waa réew mi waaye dana feddali lii nga xam ni mooy dialogue bi ñëpp xamee Sénégal muy di waxtaan su jafe-jafe amee it yàlla may nañu ci réew mi ay kilifa diine kilifa aada société civile yoo xam ni xam nañu ne lu jafe-jafe tar war nañu am nañu taxawee ak waxtaane loolu nekk na lu ñu war a continuer di ko def te may santaat ñëpp ak di gërëm ñëpp ci seeni taxawaay réew mi tam war na nekk réew moo xam ne unité nationale moo fi dox mooy Sénégal boo xam ne ñëpp a ko bokk loolu laa tuddee woon Sénégal pour tous loolu nag mooy ñu fexe ba gouvernement bi di jàppale askan bi ci lépp lu ko soxal jëm ci ay yitte yoo xam ne yitte doomu aadama la loolu mooy wàllu faj ko wér-gu-yaram loolu mooy wàllu programme yi nga xam ne mooy indi ndox mooy indi courant mooy indi ay yoon def nañu ko ci dëkk yu bare bare lu yàggul lool ci Saare Liw ci Ngayeen Sabax ci Daaru Njaay ci Balel Nabaji ci Tumania wala ci Numa Barakunda ba ci Madina Wandifa wala Jinaani jëm Jembereng ak yeneeni dëkk yu bare bare programme yu mel noonu doxal nañ ko fa daañu ko yokk itam ci dëkk yi may waaj a lim te lu tuuti la si rek si programme bi yëpp dëkk yooyu mooy fu mel nu Booli Ndaw fu mel nu Fafakuru Daaru Njaay Jallo Kunda wala Jaxaling fu mel nu Sinthiou Amadou Salam Bokkilaaji Brin Bassoul Kër Dabo ak yeneeni gox yu bare ñu ngi fay def ay programme mu PUDC programme mu PUMA programme yoo xam ne dana indi ndox dana indi courant dana indi ay yoon dana indi téléphone ci wàllu ndox usine bi ñu tuddee Kër Momar Sarr muy ñetteel bi ci usine muy KMS 3 boo xam ne ci weer wii di ñëw muy weeru mai 100 000 mètres cubes muy téeméeri junni ci ay mètres cubes te mètre cube bu nekk junney litre la dinañu ko ubbi ndax liggéey ba pare na ginnaaw bu ñu jullee korité loolu nag ak juróom-ñetti fukki junni ay branchements sociaux mooy indi ndox mi ba ci biir kër yi boo xam ne gouvernement bi mooy def subvention bu am solo ngir ndox mi robinet yi mën a dugg ci biir kër yi mbokk Sénégal bu ñuy wax fête de l'indépendance wax naa leen ko sànq ci njalbeen mooy fête bi ñu jagleel ndaw ñi ginnaaw l'armée bi samay tontu nag yi may indi ci bëgg-bëggu ndaw ñi mooy di xamal yéen ndaw ñi ci wàllu tàggat leen wutal leen ay xëy ak jàppale leen ci seeni projet maa ngi leen di yëgal ni ci département bu ne ci biir Sénégal dinañu fa samp kuréel yoo xam ni ñoo leen war a jàppale si bindal leen programme yi waaye jàppale leen surtout si financer leen si département bu ne loolu nag dañu bëgg a gën a defaraat kuréel yi yoroon wàllu ndaw ñi moo tax ma tuddee ko pôle emploi ak entrepreneuriat loolu nag mooy département tey boo dem dinañ fa def bureau boo xam ne mooy bureau wàllu xëyu ndaw ñi ak aussi wàllu entrepreneuriat ñi nga xam ne dañu bëgg a waajal seen bopp ci mbirum entreprise wala mbirum métier ñu tàggal leen ci financer leen ci loolu dinaa jël ay koppar yu takku yoo xam ni ci gouvernement ci budget bi lañ ko jëlee muy 400 ak juróom fukki milliards yoo xam ni ci diggante ren ji ak 2023 dinañ ko jagleel ndaw ñi loolu nag dinañ ko gën a yaatal ci conseil présidentiel bi ma fas yéene taxawal le 22 avril ci weer wi
nga xam ne dina nekk conseil boo xam ne ndaw ñi dinañ leen si woo ci ñu jógee nag ci région yëpp waaye itam ñu xool ndaw ñi nu ñu bindoo ci kuréel yi ngir moo xam ndaw ñi nekk ci wàllu culture urbaine la wala ndaw ñi nekk ci wàllu mbéy mi wala wàllu artisanat wala wàllu secteur informel nu ñu mën a bindoo ñu xool bindin boobu mën leen bàyyi xel si nu ñu leen di taxawoo ci wàllu former leen ak jox leen ay koppar léegi nag si li nga xam ne moom mënul xaar muy weer wii di ñëw muy mois de mai danañu jël lu toll si juróom-ñetti fukki milliards muy 80 milliards jagleel ko xëyu ndaw ñi loolu nag ay liggéey yu bees yu ñuy génnee la juróom-ñetti fukki milliards yooyu dinañu permettre dinañu may ñu mën a wutal xëy juróom-benn fukki junniy ndaw ak juróom yoo xam ni daañu leen wutal xëy ci weer wi di ñëw ci biir Sénégal yëpp ci biir loolu juróomi junni si ñoom dana nekk ay jàngalekat ci wàllu l'école yu ndaw yi école élémentaire secondaire waaye dinañu aussi sóoraale njàng mi ci daara yi daara moderne yi ak njàngaleem kàllaama arab aussi dana bokk ci ñooñu ñu fas yéene recruter jëmale leen ci njàng mi. liggéey yooyu ma wax léegi dinañ ko jagle ci secteur yi nga xam ne mooy wàllu mbéy mi wàllu reboisement wàllu pavage muy tali yi ñuy defaree ci gox yi wàllu sécurité lu toll noonu ci alal itam daañu ko yëkkatiwaat ci at mi ngir jagleel ko seeni liggéeyu bopp maanaam ñu bëgg a liggéeyal seen bopp ngir am atelier wala am moo xam commerce wala boog secteur informel boo xam ne ñooñu ci ndaw ñi ak ci jigéen ñi daañu leen jagleel lu toll noonu te ngir ñu mën a am financement yoo xam ne dinañ ko def ci département bu ne ak kuréel yi nga xam ne moom la ñuy taxawal. maa ngi woow itam secteur privé ndax mooy borom këru xëyukaay yi ndax secteur privé mooy faral di indi liggéey maa ngi leen di woo si ñoom itam ñu dugal seen loxo si li nga xam ne tey nekk na mbiru réew mi yépp muy xëyu ndaw ñi ba tax na ci wàllu woowu convention état employeur bi ñu daan amal at mu ne ba di ci doon am junni ci ay ndaw nga xam ne 1 milliard lañ daan joxe dinañ ko yóbbu ba fukki milliards ak juróom ngir ñu mën a aussi ci convention boobu créer fukki junni ak juróom ci ay liggéey pour ndaw ñi ñu war ci boole itam agro business ak yeneeni secteur am naa mbégte itam ci xamal leen ne dina inauguré weer wi ñëw ba tey benn centre bu am solo ñu tuddee ko data center muy koom yi jëm ci xarale yi yu bees yi data center boobu si Diamniadio lañ koy def lu ëpp 4 junni ak juróom-benn téeméer ci ay entreprise daañu si liggéey te daañu mën a andi fukki junni ak juróom ci liggéey yoo xam ne dina jur liggéey yu toll noonu daañu am itam parc de technologie numérique kooku itam lépp ci wàllu xarala yu bees yi la yoo xam ne dina soppali doxanu Sénégal ak taxawaayam mbokk Sénégal moom sa bopp buñ koy wax nag li ko waral mooy mënal sa bopp bu ñu waree mënal suñu bopp nag mooy war nañu taxaw ci lépp lu ñuy jox suñu kàttanu bopp ngir mën a am koom-koom ngir itam mën a am lu réew mi dundee waaye ñaar yooyu pour ñu mën a am faaw réew mi déggoo nekk benn loolu nag mooy ñu fexe ba ni ko bàkk réew mi diglee ñu def mbagg ak mbagg taxawaay bu am solo ndaxte benn bant neex naa damm waaye aw say kenn mënulu ko dara loolu bu ko yàlla defee jàpp naa ne Sénégal dina jëm kanam maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal ñëpp feetu indépendance ci jàmm déwénati wasalaam